képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen ziare bu baax di leen nuyu dama gis bi ay interview yuñ def fii ci information yuñ jox journaliste yi ñu wax di wax naan Modou mi nga xam ne moom moo dese fii nii ci Guédé di wax naan dafa dox ba dafa nekk ci armeel yi jékki-jékki rek faatu soit da daan yëkkati weñ da yoroon welo day ni leen benn témoin rek ci Baye Serigne xaritam yi nii xaritam la gaayinam keus la fii lañ daan toog di waxtaan da ko daan kaañoo every time Baye Serigne loolu noo ko gisee. waaw ñu ngi ziare waat de naka mu yéen nga am jàmm bu baax a baax leen wax ne leen ñàkk nañ koo xam te daal kenn la woon tamit ci ñun ku sor la woon tamit ci ñun ndax Modou tëdd moo ñu daan tàqale ba pare tamit benn Modou fii la daan ñëw tout le temps ñun ba feebar bi mu koy daan ba biñ ko yóbbu seen kër ba mu nangu faa toog ci ñun la jógee ndax ñun ñoo dem wax ak moom li tax mu nangoo toog seen kër bu daal ñëw fii affaire bi mu ko sonalee laaj nañ ko ba sonn Modou saa yoo ko laajee du la nangoo wax dara comme que ñun ñi nga xam si ñun duñ tàqale ko bu dégg bëccëg ñooy ànd duñ tàqale ko te nëbbantewuñ dara te suñu nëbbu dara comme que ñun waxuñu li ko dal li ma gën a jaaxal mooy damaa gis benn maire bu def interview naan da doon yëkkati lu diis mu dal ci dënd bi kooku est-ce que wax na dëgg maire boobu noonu loolu mu wax lépp dara ay ci mu wax koo xam ne yow chaque jour ñooy ànd ak moom fii heure bi fii la ko daan fekk mu toog barki alxuraan mu taxaw di wax noonu tëdd moo ñu tàqale tëdd moo ñu daan tàqale ak Modou waaw léegi mu taxaw di wax loolu noonu ci télé yi muy jàll ñun sax ñun li ñu gën a métti nii sax li ñu gën a métti mooy wax ju sew jiñ ciy dégg nii liñ koy dégg man lu ne laa ci dégg lii moo ko rey kii nii naan lii moo ko kenn xamul lu ko rey yàlla suñu borom rek moo ko yàlla xam suñu borom moo la soob mu jël ko ci te nag yàlla nag kenn daa mënut a xëccoo moom wallahi bu fekk na woon aw fan dañ koy jënd wallahi ñun moo dañ koy jënd ndax ñun soxla nañ ko dañ ko soxla sin dund billaay dafay manqué lool gars yi des nag suñu xol nag dafa xaw a kii moo tax mënuñoo wax xam naa loolu waaye nag gars yi des dañ mottali ci des kii mooy Baye Amar moom xaritam la moom ñoom buñ daan tëddi sax ñoom ñaar ñooy ànd fii lañ daan toog ba ay 2 heures 3 heures wala ba ay minuit ñu dem tàqali ko moom mii xaritam la Baye Amar yow interview bi noo ko gisee journaliste yi lu ñu waxee niñ bindee ne Modou moom dafa jékki-jékki dem ci armée la daanu ñii naan day doon yëkkati lu diis ñii naan sogoor la def loo ko gisee. waaw asalaamaaleykum yéen mbokk ji mbokk taalibe yi maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di jaale suñu mbokk suñu xarit suñu àndandoo suñu doomu ndey muy Modou Fall di ko ñaanal yàlla xaar ko àjjana fi daw si saraxam yàgg seen loxo amiin di wax nag wax dëgg fa yàlla dégg nañ ci wax ju ne ñu naan da doon yëkkati poids ñu naan da doon dawal vélo waaw te Modou moom wax dëgg fa yàlla ñun dañ ko iri ba sonn laaj ko wallahi def nañ ko lu ne neexal ak lu ne def nañ ko barke Sëñ Tuuba waaye moom mënut a fexe ba wax ñu li ko dal ak yooyu noonu wallahi waaye nag ñu topp ci internet bi di wax nangam ak nangam wallahi ñun li ñuy wax dara amu ci tey dañ dafa war a leer quoi parce que da ngay gis koo xam ne man damay dox sax nit laaj ma naan ma kon seen waajoj noonu maanaam lii ko rek ba dëgg version bu dee ngay dégg nit ñi di ko wax même commentaire damay gis YouTube damay dugg lu ne ngay dégg ñu koy wax te léegi ñu wax dara amu ci nit bu faatoo da nga koy ñaanal maanaam fa mu jugee gën a fa mu jëm gën a fi mu jugee mais naan ay lii la doon def xam nga loolu dafa metti ci koo xam ne suñu xarit la benn bakkan heure bi fii la ko daan fekk kii xaritam benn bakkan la fii la daan nekk ci néegam ñun ñaaw daan ànd daan toog daan fa nekk ba heure chaque jour fi la ñu nekk Mohamed noo gisee wax ji. salaamaaleykum maa ngi leen nuyu di leen ziar. waaw nit ñi moom kenn ku nekk li nga dégg rek ñii nee nañ ay sareeta ko fiir ñii nee nañ ci vélo bi la daanu ñii nee nañ dañ doon yëkkati ay weñ te Modou mësta entraînement wallahi Modou chaque jour suñ kër gi du fi jógee Modou seen kër bu ñu koy seet sax suñ kër la ñuy ñëw te Modou man du ma nëbb dara ñun ñii ñëpp ñooy ànd wallahi barki suñu Fallu Modou bu fi nekkoon wóor na ma ne tey jii fii lay toog ndeysaan billaay walaay ñun duñ nëbbante dara dafa war a leer yaakaaru naa ni su daanoo si vélo bi billaay walaay dina ma ko wax da koy du ko nëbbu ndax man Modou du ma nëbb dara du nëbbu billaay walaay Modou moo mel noonu billaay du nëbbu xam nga maanaam mbir mu ne kenn ku ne la cay wax man Modou jour bi mu xëyee soo mu war a faatu man jour boobu noonu laa wax fii laa toog ak moom ci bank bi barki alxuraani karim fii laa toog ak moom ci bank bi ñëw Modou
ñu nekk ak moom man ak moom ñoo nekk du fi n'est-ce pas fi lañ toog ba ay 23h. ba ay 23h. waaw. ba 23h mu doog a quitté ñëwal jël ma ba 23h muy doog a quitté xam nga kon kooku bu doon day nëbbu dara bu doon maa ngi nii bu doon day nëbbu dara kon kooku yaakaar naa ñun la koy nëbbu koo xam ne fii ngeen toog ba ay 23h nga ànd ak moom nekk ci kaw wàccaat génn dox ba ay nekk ci say activité ngeen toog fii nii lañ toogee man ak moom nii ba ay 2h du matin ñu quitté ñu xëy suba fee suñ bundu kër suñ fenêtre fee la gaañoo xam nga ne kooku buñ taxawee di wax journaliste yi kenn ku ne taxaw naan ay da doon yëkkati lu diis nangam xam nga Moodu demul ci benn armeel Moodu fee la faatoo demul ci benn armeel daa dox ba fee ne affaire yi daaneel ko mu toog di wàccu deret nii lañ ko tiimee nii mënuñ ci dara ñu woo sappoor ñëw fekk na faatu na bu yàgg kon demutoon ci ay armeel ab rab la doon dem nag waaye jotut a àgg mu leer ci bopp nit ñi te mu bàyyi yi muy def te kenn ku ne nag di ci commentaire te xamu ci dara kenn xamu ci dara Moodu li ko rey yàlla rek moo ko xam ñoo ko gën a soxla fuuf ñoo ko gën a metti fuuf ba tey leeraluñ ci dara mais faaw ñu leeral parce que mënul ñàkk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñooy tuub di jégalu ñëpp. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf